li mu waroon a yanu bari na loolu it ci la continuer ba liggéey bi nga xamante ne bi noppi na gis ngeen tiwil yi nga xam ne moom la commandé amu ci lenn loo xam ne fii ci biir réew mi la ko jëndee da koy commandé bitim réew gis ngeen tiwil yi commandé ngir def ko ci décorer ko li nga xam ne moo di kaas bi noonu la sëñ si di àggee ba liggéey bi gis ngeen souterrain bi ñu prévoir ci suuf loolu boo gisee souterrain bi xamal na sëkk bi noonu la waroon a toll waaye mu xalaat ne kër gi mënta ñàkk ab magasin mënta ñàkk restaurant mënta ñàkk nangam mu ne kon lii nañ ko def souterrain bu ñu noppee nu ko sëñ bi soxlaa rek utiliser ko noonu gis ngeen souterrain bi moom itam ni mu yaatoo liggéey bi nag lépp boo ko xoolee yaatuwaay bi mi ngi nekk 35 mètres boo xoolee beneen côté bi mi ngi nekk 40 mètres kon 35 la sur 40 waaye hauteur bi nga xam ne am na ko boo tàmbalee ca pujub kaas ba ngay ñëw ci escalier bu mujj bi ci suuf yaa ngi am 19 mètres kon day mel ne première dalle bi 8 mètres la 11 mètres dolliwaat ko ci mu am 19 mètres de longueur loolu prévoir na kon salle bi wërta tàng bi mu xalaatee ne wërta tàng itam def na ci lu toll ci suuf fanweeri ventilateur yoo xamante ne bi loolu rek waroon naa doy waaye ànd na ak juróom-ñetti climatiseur armoire yoo xamante ne bi moom itam prévoir na ci ngir du tàng waaye bokk yi salle de conférence dafay am lu mu laaj ndax xam ngeen ne sunu bokk caméraman yi ñi nga xam ne boo dee wax ay gan danañ fi ñëw traduction de langage yi du ñu bokk loolu prévoir nañ ko ci installation bi ci mboolem fu fil war a dem ak sonorisation bi loolu moo tax boo dee yégee ci kaw da nga fa fekk ñeenti chambre yoo xam ne benn bu nekk mat na 8 mètres sur 100 mètres foofu dañu prévoir ñaar yi pour journaliste lay doon benn bi fi ñuy traduire langue yi da nga gis ne prévoir nañ ko foofu beneen bi mooy fi nga xam ne fi la matériel logistique bi ni nekk mu am benn salle boo xam ne salle bu ñu prévoir ci biir la am benn petit magasin waaye teewut bàyyi nañ xel toilettes yi moo tax ñu defal leen foofu lu mat ñeenti toilettes yoo xam ne ku yéeg ci kaw mën ngaa bañ a wàcc soo ñëwaatee ci suuf itam foofu ci kaw itam def nañ fi salle bu nekk am na ñeenti ventilo am na benn climatiseur loolu day tegtale ne foofu bëgguñu mu tàng donte bâtiment bi sigg gi mu war a sigg lépp sigg na ko gis ngeen ko boo xoolee ku mel ne Serigne Allé ni mu toogee ci matériel bi nga xamante ne bi moom lépp lu jëm ci wàllu liggéey bi ci technique bu mel noonu moo ko doon saytu ba agsi fii mu agsi nga xamante ni bi moo yor entretien bi gis ngeen matériel bi mu yor matériel boo xam ne dernière génération la génn bu ñu wàccee ci suuf itam gis ngeen ne salle bi wax naa la dimension salle bi ni muy toll moo tax sëriñ bi prévoir ci ñaari junniy place ak ñaar téeméer bâtiment bi mën na koo jël soo xoolee fii ñu nekk junneeg ñaar téeméer installé nañ ko ci ay sièges waaye boo xoolee place u sëriñ bi li tax installé wuñ sièges yëpp mooy dañoo gis ne yoonu murit bu sëriñ bi toogee ci kaw ñëpp dañoo baaxoo di toog ci suuf boo dee xoolee lu mel ne cérémonie Magalu Touba lii wër sëñ bi day bari te ci benn ruq la ñu daje moo tax ñu prévoir ne fii war naa mën a jël lu mat juróom benn téeméeri sièges wala yooyu waaye buñ ko fi def nañ fi teg rek li nga xamante ne bi moo di salon bi bu sëriñ bi ñëwee ànd ak invité d'honneur yi mu àndal moo xam mu di ministre wala président wala ambassadeur buñ toogee ñi ci des lépp dañuy mën a toog ci suuf loolu boo ko boolee ak la nga xam ne fala journaliste yi nekk ci kaw lu gàtt-gàtt war naa mën a jël ñeenti téeméeri sees wala juróomi téeméeri sees loolu boo ko totalee lépp war naa mën a jël ñaari junniy nit ak ñaar téeméeri nit te kenn du dérange sa morom loolu kon bokk na ci li nga xam ne sëriñ Sidi def na ko ci liggéey bi waaye boo xoolee itam li séq sëriñ bi fu ci nekk am na néeg am na toilette am na ay néeg am na ay toilette ndax it loolu mënut a ñàkk ci barab loolu moo tax invité d'honneur bi fi ñu nekk ñu feggal leen ñaari néeg yoo xam ne néeg bu ci nekk am na toilette am itam ab dalluwaay boo xoolee ci mbooloo mi ne ci suñ ginnaaw junniy nit ak ñaar téeméer fu ñu toog war ngaa prévoir ay bunt yoo xam ne su génn jotee ñu mën a gaaw a génn bu baax moo tax wet goo xam ne rek wet goo xool rek ñaari porte nga fa yu mag yoo xamante ne bi mat na 4 mètres suñu ko ubbee wala 5 mètres nit ñi dana mën a génn facilement bu ñu fi doon dugg fi ci 10 minutes wala 15 minutes soo ubbi woon danañ war a mën a génn ci 7 minutes kenn du des ci biir salle bi loolu prévoir nañ ko ci salle bi boo xoolee itam ci wàllu nekkinu doomu aadama toilette extérieure yi boo ko xoolee am na ñaar yoo xam ne mi ngi tafu ci ginnaaw bâtiment bi
benn bu ci nekk am na ñeenti kër boo ko boolee muy juróom-ñetti kër yoo xamante ne bii ñi ne ci suuf lañ ko prévoiral ña ca kaw am ñeenti kër yeneen ñi gi bu ci nekk am ay toilettes loolu kon day mel ne lépp lu liggéey bi laaj Serigne Sidi taxaw na ca ba def ko ni nga xamante ne bii noonu la ko war a defee. boo xoolee itam ci wàllu visite bi kilifa yu bari ñëw nañ fi waaye Cheikh Mahamadul Bachir mi nga xam ne moom la joxoon liggéey bi da ngay gis ne liggéey bi ñor na ko ñetti yoon ñëw na ko ci liggéey bi ñëw na bañ tegee xeer wa ñëwaat na gis ngeen visitam boobu nga xam ne wanewaat nañ ko fu liggéey bi toll waaye gis ngeen ko it ñëwaat na bi liggéey bi noppee te Serigne Sidi xam ne ndigal li ci sëñ Sidi Muxtaar la jóge woon jaar ci Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér jaar ci Cheikh Mahamadul Basir moo tax moom nee na du ma jóg directement di dem ci Serigne bi damay wax Cheikh Bass nag la ko liggéey bi noppi na bokk yi kon liggéey bi ñi ngi ko tàmbali woon àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre ci atum 2017 waaye itam nag ñi ngi ko jeexal nag ci alterné le 30 décembre 2019 kon day mel ne liggéey bi lépp ñaari at la ak ñaari fan ci la ko sëriñ bi liggéey lépp mu noppi musta génn réew mi te yàqalu ko itam nag maanaam tabaski yi mu doon yóbbu suukari koor yi mu doon yóbbu amu ci benn yoon loo xam ne lam ca war a def manqué na ba ci tabaski gii nga xam ne te bi moom la mujj yóbbu te boobu mi ngi ci digg liggéey bi kon loolu day tegtale rek ne li sëriñ bi waxoon ne waqadi hawaïj allazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu waxaat ne inna allazina saarahu fi xidmati fa lahumu diyaar wasal jannati loolu dal na sëriñ Sidi ci liggéey bi waaye yàlla na dal ñi ko àndaloon ñëpp kon day mel ne bokk yi liggéey bi fii ñu toll tembe noppi na lépp noppi na sëriñ bi wax na Cheikh Mouhamadul Bachir na ko noppi na Cheikh Mouhamadul Bachir na ko danaa dem ci sëriñ Muntaxa na ko noppi na lépp lu mu ci santaane mu def ko ci waaye bokk yi bu ñu àggee ci wàllu sonorisation gis ngeen ne baaful yi ñu ne ci biir war naa mat ñaar fukki baaful ak lu tegal waaye yu mag yoo xamante ni mi ngi ci biir salle bi loolu lu mu ci jublu mooy sonorisation bi nga xam ne moom la sëriñ Sidi commandé nit bu nekkee ci biir bu fekkee ne li ngay déglu dafay raisonné day mel ne dégg gi ngay dégg du leer surtout nag ci wàllu conférence moo tax dafa jëli ku xereñ ku xam loolu ko te jàng ko ñu andi ko préwaral ko it matériel boo xam ne dana déggoo ak loolu moo tax biir gi li mu war a am ci ay baaful am na ko ba buñ ko ubbee bu fi junni nit nekk doon nekkit kenn du na sa morom déglu ndax da nga dégg la nga bëgg a dégg waaye boo demee ci bitti itam noonu lay amee nga xam ne boo daan doon kër gi téeméeri mètre wala ñaar téeméeri mètre foo jot mën nga faa toog waaye li ñuy waxtaane ci biir salle bi da nga ko mën a am directement noonu lañ prévoir itam suñu bokki journalistes yi yaakaar naa ne Touba màggalu Touba cérémonie bi dañ daan am naan li ñu fi am ci ay caméraman duñ fi xaj waaye tey jii ku ñëw foo mën a toog da nga mën a filmer te kenn du la seene kon mbokk yi lii mooy liggéey bi noppi na Cheikh Mahamadul Basir ñëw na fi jullee fi timis ñaanal sëriñ Sidi sant ko ci turu sëñ Muntaxa na ko nag danaa dem ba ci sëñ Muntaxa ma teg loxo caabi ji ci loxoom bis bu mu wax ne ci lañ ko war a ubbi ñu ubbi ko bokk yi nga xam ne seen bunt mooy kër sëriñ Naar Jenn sëriñ Sidi di seen jëwriñ moo xam muy doom moo xam muy rak moo xam muy taalibe nañu xam ne daal amati nañ ndam sëriñ bi waxaat na jaajëf ndax liggéey bi noppi na tàmbali ga métti woon na waaye bu ñëwee ci sotti gi danañ xam ne lañ bëggoon lépp am nañ ko kon lii mooy liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ Sidi moom sëriñ Naar doon liggéeyal sëriñ Touba fii ci kër sëriñ Touba gi ci Daaru Manaan ci ñaari at liggéey bi lépp noppi na kon ñu ngi toog di dégluwaat ndigal wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.